yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu amee ay saxaaba yi jàmbaare lool di ay góor noonu la amee ay saxaabiyaat yi jàmbaare lool di ay jigéen ba tax na ki ñuy waxtaane histoire am tey soxna la su jàmbaare lool soo xam ne ay jëfam dafa yéeme mooy soxna si njëkk a bàyyeekoo Màkka daw àndut ak benn góor ngir sauver pas-pasam sauver diinam moom dong di ab jigéen daw dem ca Medina fekki jullit ñi fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku mooy kan histoire am la ñuy waxtaane tey kooku mooy Umm Kalsum wala nga ne Umm Kulsum bintu Uqbata ibn Abi Muayt way juróom wu jigéen di Arwa bintu Qurays ibn Rabi'ata soxna si foo natt njàmbaarteem rek weesu na ko te des na ko xam ci biir histoire bi moom nag moo bokk ak Seydina Ousmane mi nga xam benn way jur wu jigéen waaye bokkuñu way jur wu góor am na nag ay frère ku ci mel ni Ammarata ak Khalid ak Walid ñoom nag dañoo noonu woon yonent bi lool rawatina way juróom wii di Uqbata ibn Abi Muayt foo natt mbañeelam ci yonent bi rek weesu na ko ànd ak loolu yëpp nag doomam yu góor yi dañ ko cee topp waaye doomam ji jigéen di Umm Kulsum moom musul ànd ak moom ku bëggoon yonent bi la ku gëmoon yonent bi la Umm Kulsum nag jamono yi muy nekk ca Màkka amoon na xemem def ci lislaam dugg na ci xolam waaye daf ko doon nëbb bëgg ko woon fësal ngir bañ balaa ñu ko toraxal moom Umm Kulsum nag noonu la nekkee ca Màkka bokk na ci liñ ko doon ràññee mooy lu bari lu sonaloon jigéen ñi ci wàllum taaru aduna ak yi ñu demee sonal ko woon moom nag nekk na ca Màkka di nëbb ngëmam ba jullit ñi gàddaay ba lislaam am doole ba ci atum juróom-ñaareel mi ci gàddaay gi ndeysaan ba yonent bi defee sulhul Hudaybiya mooy pacte bi mu signé woon moom ak mushrikuuna yi ne dinañ jàmmoo diirub fukki at biñ ci xeex ci pacte boobu nag dañ cee signé woon ni bépp way tuub bu bàyyeekoo Màkka ñëw fekk si leen da ngeen ñu koy delloo waaye nag képp ku bàyyeekoo ci yéen jullit ñëw ci ñun duñ leen ko delloo muy lu diisoon lool du ñàkk bés bu ñëwee ci sulhul Hudaybiya dinañ leeral mbir moomu nam demee woon ginnaaw nag pacte boobu ñu signé woon ci la Umm Kalsum mi daal di dawee bàyyeekoo ca Màkka moom dong àndut ak kenn yorul sax ak yóbbal gu doy mu bëgg a fekk jullit ñi ca Medina ndeysaan ngir sauver pas-pasam ba mu demee ba ci yoon bi ci la seen benn waay boo xam ne ci waa Banu Xuzaa la bokk nekk ci gileemam kooku moo ko mujjee dimbali ba ni mu àggee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci noonu ndeysaan ay mbokkam daal di yónnee ngir jëlsi ko ginnaaw ba mu agsee ca Medina ci la ñaari frère am yi daal di agsi di Walid ak Ammarata ngir jëlsi ko bañ ñëwee ñu fàttali yonent bi lañu siñante woon ndeysaan Umm Kalsum daal di am njàkkare ndax bëggul yonent bi delloo ko yonent bi dem ba nar koo delloo ñi nga xam ne ñooy musrikuuna yi delloo ko ay mbokkam ci la suñu borom wàccee aaya bi nekk ci suratul Mumtahana ci suñu borom di waxee yaa ayyuha allazina amanu ida jaakumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna allahu a'lam bi imanihin fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al kuffar bani aaya bi jeexee yàlla di ci wax yéen jullit ñi bés bu jigéen ñi gàddaay see bàyyee ko Màkka ñëw si yéen bu leen delloo mukk ginnaaw ba nga xamee ni ay woy gëm lañ tuub nañ dugg ci lislaam ndeysaan yonent bi ne leen ndigalu suñu borom wàcc na kon duma leen ko delloo mukk ci noonu ay mbokkam daal di dellu yonent bi jébbalu leen ki nga xam ne mooy Umm Kulsum noonu la nekkee ndeysaan ca Medina yonent bi daal di koy may ki nga xam ne mooy Zayd ibn Haarisa moo nekkoon borom këram ba ni Zayd ibn Haarisa ñàkkee bakkanam ci atum juróom-ñetteel mi ci gàddaay gi ca xare Muuta ku dellu ci compte bi di nga fekk vidéo bi ñu defoon ci Zayd ibn Haarisa ak ci aju ginnaaw Zayd ibn Haarisa kii di Zubayr ibn al-Awwam moo ko mujjee fas nekk borom këram jot nañ am benn doom bu jigéen bu tudd Zeynab ba mu ëmbee Zeynab mii moom Umm Kulsum ba mu des ay fan yu néew lool ci la ko Zubayr ibn al-Awwam daa di yeewi moo tax nee nañ mooy jigéen ci gën a gàtt idda ndax dañ koo yeewi yàggul rek mu daal di wasin doomam di jigéen ji di Zeynab ginnaaw Zubayr ibn al-Awwam kii di Abdurrahman ibn Awf moo ko mujjee fas moo ak Abdurrahman ibn Awf nag jot nañ njaboot am nañ doom ju tudd Humayd ak doom ju tudd Ibrahim ginnaaw ba Abdurrahman ibn Awf génne àdduna Amr ibn al-As moo ko mujjee fas ndeysaan ci xilaafa Seydina Ali la tombeloon ba ko Amr ibn al-As fasee daanaka seen sëy bi weer dong la am moom Umm Kalsum mu daal di génn àdduna kon kii mooy Umm Kulsum di bintu Uqbata ibn Abi Muayt di jàmbaar lool di jigéen di njëkk a daw sauver pas-pasam ndeysaan toggoog coono yu bari ngir lislaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu